Assalamualaikum chers téléspectateurs, bienvenue ci chaîne Kumpa TV, la chaîne du paranormal, la chaîne du surnaturel. tey nag ñu indi leen événement boo xam ne moo xew foofu ci Israël. ñoom nag nee nañ trouvé nañ ki nga xam ne mooy seen yonente seen prophète muy nag événement bu exceptionnel te historique. su ko defee ñu daal di tàmbali daal di xool li xew foofu ci Israël. Bismillah. comme niñ ko xamee ñun ñëpp ñooñu ni juif yi nekk Israël reconnaître ñu ñi nga xam ne mooy prophète révélé yi mu ci Coran bi wala ci catholique yi ñoom nag dañu ne dañuy xaar ki nga xam ne moo nar a nekk seen yonente seen prophète ñu koy woowee Yanuka Rav Shlomo Yehuda. donc toujours comme niñ ko xamee peuple juif yi dañuy am tout le temps problème ak ñi nga xam ne mooy les prophètes révélés mooy yonente yi nga xam ne yàlla wàcc na leen ci kaw suuf pour ñu jiite ñi nga xam ne mooy doomu aadama yi wan leen yoon bi jëm ci ki nga xam ne mooy yàlla sunu borom. ñoom nag nee nañ léegi trouvé nañ ki nga xam ne moom lañ doon xaar, ki nga xam ne moo leen di fayul lépp li nga xam ne yeneen doomu aadama yi yeneen peuple yi def lañ leen ko ci ay siècle ñoom ñëpp xam nañ tamit ne problème yi nga xam ne ki nga xam ne mooy Jésus amoon na ko ak juif yi, même ki nga xam ne mooy suñu yonente Mohammed sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ak ñoom, mu indi ay guerre yu bëri. juif yi nag nee nañ ki nga xam ne mooy seen prophète bi ñu doon xaar te mu yegg si def na ay miracle yu bëri yoo xam ne ñoom ñëpp seede nañ ko, fekkee nañ ko. mu ngi noonu ngeen mën ko gis ci image yi muy jouer piano, kooku di ko accompagner ak violon bi. mu nekk nag situation boo xam ne dafa alerter yeneen religion yëpp, parce que ci yeneen religion yi diñu ne antéchrist bi buy feeñ day feeñ foofu fi nga xam ne mooy Israël ci juif yi, ndax ñoom ñoo bañoon topp les principaux prophètes, c'est-à-dire ñi nga xam ne mooy yi nga xam ne yàlla moo leen yónni te ñuy ay yonente yàlla. benn exemple li tax nit ñi gëmuñu ki nga xam ne mooy ki ñuy woowee foofu ci Israël Yanuka Rav, c'est parce que dafay def ay miracle, wante bu defee miracle ba pare du ci tudd ki nga xam ne mooy yàlla, maanaam du xamal nit ñi ne yàlla moo tax mu mën def miracle boobu. defee miracle ba pare dafa naan moom moo def miracle bi, daal ci génne ki nga xam ne mooy suñu borom. contrairement ak ñi nga xam ne mooy yeneen prophète révélé yi nga xam ne dañu doon xamal nit ñi ne loxo yàlla moo tax ñu mën def li ñu mën def, bu dul woon moom dara du woon mën am. comme ni ngeen ko mën gisee noonu ci écran bi, xale bu góor boobu ànd ak papam dafa am cancer, ki nga xam ne nag mooy seen Yanuka daf ko fecc. papam bu mu génnee nag dafa xamal nit ñi ne seen Rav moo ko fecc, yemale nit ki foofu. li gën a jommal jaaxal nit ñi c'est parce que ñi nga xam ne mooy cinq rabbin yi gën a proéminent, maanaam cinq rabbin yi gën a mag foofu ci Israël, rabbin nag muy équivalent sëriñ fii nii si Sénégal par exemple, ñoom nag ñoo annoncé woon venue ki nga xam ne mooy seen prophète seen yonente, te newoon nañ premier ministre bi ñuy mujj am foofu nag premier ministre yi mooy seen équivalent président, newoon nañ après kooku ki nga xam ne moo leen nara jiite yóbbu leen fi ñu bëgg a yegg ñoom juif yi mooy seen yonente muy Yanuka Rav Shlomo Yehuda. boole ci rabbin yi gën a mag yi di nga ko topp, jox ko cër, jox ko li nga xam ne mooy respect, di ko traité comme si yonente la woon sur terre. peuple bi tamit topp ko, bien sûr du ñëpp ñoo ànd ci loolu, mais ñi ci ëpp ànd ak moom. comme ni ngeen ko mën gisee noonu, nit ñaa ngi ko wër di ko topp, di fon ay loxoom, di fol ay tànkam. mu nekk événement boo xam ne lu rëy la pour ñoom ñooñu nekk peuple juif bi foofu ci Israël. ku nekk yaa ñu bëgg donc wax ak moom, gis ko, laal ko, wala am benn interaction boo xam ne mën nga am ak moom pour mu bénir la wala mu ñaanal la. muy nag noonu nit ñaa ngi buuxante, policiers yeeg militaires yi obligé di intervenir pour mën maîtriser ñi nga xam ne mooy peuple bi. ñu koy indil xale tamit pour mu ñaanal leen. rabbin yi gën a mag yi ñëpp déplacé wu ñëw fekk si ko, malgré que moom mu ñu am ay 30 et quelques ans. ñeen ñi di ñëw di ñaan bay jooy. mu ngi noonu. li gën a tiital nit ñi nag mooy li nga xam ne mooy rabbin yi gën a mag yi li ñuy teg pression ki nga xam ne mooy ministre bi fa nekk actuellement pour que mu annoncé ki nga xam ne mooy seen Yanuka bi de façon officielle pour que mu mën yéeg ci nguur gi, mu daal di jël nguur gi
pour yóbbu leen ñoom ñëpp 5 peuples juifs bi daat leen jiite. Donc déjà le fait que ñu bëgg a teg noonu ci nguur gi mu nekk benn ci signe arrivée antichrist bi, tamit lu ñu prévoir reconstruire li nga xam ne mooy 3e temple bi bu dee am nga quelques connaissances ci li nga xam ne mooy description arrivée antichrist bi ak yi nga xam ne position ak action yi nga xam ne moom la nar a commencer jël bés bu yéegee ba commencer l'idée peuple yi ko nar a topp. ñoo ngi suivre affaire bi nag ba xam ba fan la nar a dem bu ko defee ñu daat leen mettre au courant au fur et à mesure événement yi di déroulé wu. Voilà chers téléspectateurs yegsi nañ nag ci li nga xam ne mooy vidéo tey bi mu doon na nag thème bu intéressant ñoo ngi lay encourager nga bàyyi sa xalaat ak sa opinion en commentaire ci suuf bul fàtte abonner partager un maximum. Merci et à bientôt sur Kumpa TV pour une autre vidéo, un autre mystère. À bientôt.